xam nga moom Serigne Touba digalee koor Cheikh Ibrahima jëfandikal koor ñi noonu Serigne Touba noonu Cheikh Ibrahima nag loolu leen di déranger nag noonu moo noy arrange. Bul fàtte abonné ci site bii di CFTV ñu ànd ci Altaïr di Cheikh TV. Suñ Cheikh kon daal ko ñu comprendre suñ bi du baax de. Déet ko comprendre ku suñ bi def leneen di ndax fi ne da nga gis koog la muy jëf suñ bi du ko sant te jigéen donc ko koy sant bu xëy dama leen da nga gis ponkal mu ñàq ba cëkk la muy ñàq rek nga rongoo ñu jongam yi mu sotti ci mpërëgam xaaju guddi moo tax mu fajaru ci. Nangu rek ndax fi ne ku la ne suñ bi mosu koo laaj nitit kenn mosu koo jox suñ bi mu delloo ko. Sëñ bi da koy laaj di da ko daan santaane di ko deful sëñ moom loo gis mu def ko da koo santaane ku la ne sëñ Moussa wax nangam ak deful kenn dara dañ dul wax dëgg ndax ñoom tooguñu woon ci sëñ bi jegewuñ ko woon bari nañ ñoon biñ duggee ci yoon yu yëgu seen waajur sax xamuñu woon sëñ bi ba di ci xam dara maanaam nag dañuy jàng ci àll bi ñëw li sa ni yàlla dogal Serigne Touba def ko neexu leen tax ñu bëgg a yàqaat doxalinu sëñ bi lu ci ne nag ñaan sëñ bi santaane ko woon ak waxu ko woon ci technologie bi la ñuy jaar waaye technologie bi li mu teg lépp logie wut am na ci loo xam ne technologie la. Est ce que loolu de wér na moom technologie. Te Serigne Touba moom daa yeewu daa tibbaate ba noppi yóbbaale kudd ga ku suy cërub jaamur neexu ti doo ci mën dara da ngeen di déggoo ànd déggoo leen mu du la yàqal tëyee na kudd. Loo ñuy wax ci borom ñaari tur yi moom. mooy nit ñi bëgg a daganale bu naan borom ñaari tur yëg góor jigéen yi nga xam ne léegi ñu ngi leen di bëgg wutali kayit ak doon nañ bëgg a tëj iliman ci tere ngóor jigéen yow kii ne ci li yàlla santaane war ko ma araakee na ak inna salaata kaan almoonu kitaaban ma xotan léegi nag fasal rabbi ko nar julli googu ka koy def nag ñu bëggoo tëj ngir nee na ko ku ñuy tuddee góor jigéen da doon fecc ñu tere ko kon danañ ci jàpp ci tëj ko xam nga boo bëggee tere lu baax ngir lu bon kay bëgg ko wutal doole loo kon fi ne baax ban munta jiir munta baax xoolo ahjabat kasratu xabis la si la suñ borom wax da ne lu baax lu bon du yem ak lu baax mukk donte lu bon la rëy na ba yéem la bari ga du tax mu baax suñ sën bu rëy moom du tax nga mën caa julli waaw boo demoon ba bés moom boo ca neri bés doo fa jullee na nga jàpp ragoo feneen bañ nañ ko ba duñ ko tudd naan borom ñaari tur yi bañ ne borom ñaari tur yi yàlla dafa ci ñaari tur yi wut ñoo xam ne da leen a jox ñaari tur borom ñaari tur yi demlu wu ci borom ñaari tur yi la demlu te borom ñaari tur yi da laa sant tur bi tuur ndox waaye tur bi tuur dugub sant la nga di ca dem tur bi tuur ndox lu ca jóge ñu teral ko yëgle ko bi tuur dugub lu ca jóge des koy gasul te dana leen nisaakum la anto nisaakum arsun la fa ato arsukum ane seetum jigéen ñi seeni tool lañ dem leen ci seen tool yi bayee heure bu leen neex libaasun la ku wantum libaasun la woon na libaasun la ku wantum libaasun la woon na ñooy seeni mbalaan ngeen di seeni mbalaan sàngante leen ci sutura ma ne leen tool bi yàlla santaane ku ca bay ku ca bay boo fa jógee da ngay sangu ji képp ñib bi bi mu tere ne ku ci bay sa gopp dana taq cere mbaalaax. Yàq-yàq jamono ji loo yaakaaree moo ko war a saafara. Yàqu-yàqu jamono ji dara du ko saafara ñi yàlla nar ñu yàqu dong ñoom la jamono yàqaale ñim nar ñu baax loolu du leen yóbbaale laa tax di man ahbab taw lakin laa yee di man isaaf xam nga dañ naan malaayka yi xam nga suñ borom dane woon yonante bi laa tax di man ahbab du sëgg nag yaay jubal ko la neex wala lakin laa yee di man isaaf man nag maay def ku ma neex ma jubal ko waaw laa yee si ma marawu fi ne malaayka yi ko am ñi dul ma yàlla benn yoon du fi ne du luñ may seen bopp de model bu leen yàlla bind la waaw laysat malaayikul ilaahi yaakuluun alayhim salaam lay say sërëbóon duñ lekk te duñ naan xam nga kon amuñu defukaay gi fi ne yaj bu tujul noo ci defee dara waaw te fi ne yàlla mi fekk yaj bu tujul ba noppi mu dugal ab gex ci biir nag te bënul yaj bi moo duy ci seen biir yi la tee ñuy lekk ka naan ndax dane tas bi urabum u saraabu lu Serigne Touba wax taqdisum taxaamu laa tartaabu tudd yàlla mooy seenu lekk sellal gi mooy seenug naan xam nga kuy lekk laa ilaha illa di naan ci sellal gi nag kirdaa mënoo doo sekkri ndax kirdaa ci kirdaa lay dem dama ko xam ndax defar jikko yi da ngay négo sa jikko defar ba noppi kenn la fi yàlla newoon jikkoom defaru na ma inna kal xalaa xotixin asimi mooy yonante bi kooka nag ku bëgg sa jikko baax wala nga bëgg a baax da ngay mel ne moom roy ko sëñ mag bi moom bañ na ko ba xaadimu rasul la tuddee boppam andal karimu nag mu waaye mën andal xadimu moom nee na ko yaay ki yàlla teral gënal la jiital la waaye maay tali bi sës ci yow ba foogee soo gis ma yoon woowe na ku bëgg a baax woowe yoon nga jaar xam nga fi ne day bari ñooñu buñ dajalee ne ma association nangam fi ne nag kenn képp na maay njiital fédération nangam te fi ne moo soxnaam sa ànd ak moom bu defee loolu ci këyitam siiwal ko donc nag ñu dëng ña nga xam ne jëmuñu fenn ku ko jë dégg topp fi ne xob dama leen Serigne Touba mooy dàttu garab gi ak lislaam bi ñi jub dàttu garab gi mooy lislaam di Serigne Touba di yonante bi di gars yu baax yi bànqaas yi ci sax mooy ñi dégg seen ndigal caaw ci xob yu wert yi ci tax mooy doom yi nangoo déggal seeni waajur ña bokk ci ña defu ci loolu lenn nag mooy xob yu ruus yi beru fu ca lu mer jógee ñaar nag moom te bokk ne fu ñu jëm du la ko wax.
ni koy wajuram daan def rek señ cheikh ibrahima daan fab lepp yobbu keur señ touba ne bu joxe bam ba señ ba jot ba nopi nak luñu wat mu soga xamne señ na tabaski man dawale da xnan sama tabaski mang ko acc digeunte beuy ak kéthiax luma ci am rek li señ li dem ci señ ba ma gëna ñor ñuul ak wéx ak xong gi ñuruma ci mo na señ ba jot luma bëgg ba nopi na xolup señ bi sédd ba nopi dal doon dajal baxna tay ku séral su xolup señ bi séral su xol dama leen mom lay wax ñi balé jubaaji dama leen na xana nit mënta ñaaw ñort ba yaakaar na yaangi sétal señ Touba ba nopi yalla di la taxal def lu baax di fa yoolu bon daam cheikh ibrahima non la def señ ali mi non la def amna fi am mo xamne dañoy yobbu tabaski dañoy julli ji ba ñu fekk joxe na tabaski moy at mi señ abdoulaye jige def khalifa kep dañoy joxe tabaski ba nopi men xar mu fi desan ñi ñew bëkk ko defar mu japp ci bo garab ñu wax akasa ño fi nekkan akasa gu ne fi señ bi japp ci tari ne yëkëti leen ko ñi yëkëti ko bo gëna yaangi ni geewri di wërti ko di sikkar ali mbay ñoom ak bobu ñoo ay ma ay musa sar ak ibrahima jëm ñoo ñi wër geew di sikkar mu daal di yëkkati rek ñu yëkkati mu ne ma àndal ak sa Baye Mbaye Sall ngeen jiital ma ko Seigne Blaat ñu dem yit ko Seigne Blaat li dal sëñ bi dal ko ndax noo nga fekk boobu at moom la jëkk doon xalif joxe na lam yoran bam jeex néegu ñax bam ne ma nga tëye ca bal gànd baag loxob càmmoñam tëye paaka bi ci loxom ndejam ne Cheikh Fall waaji wax si leen ba ma rendi noo ko tëyel mu rendi naan sa Baye boo demee neel sa Baye du ma ko ne guleet de waaw léegi ban ñëwee fii soxna Jang sama waajuru jigéen jox sañal li am xar xar ma réer ba nga xam ne heure bii bu guddi lay soog a feeñ waaw ñu sokko defum te bëkk te leex naa ma nga feeñ kër maam Coumba Daaro maam la ci yow waaw te sëñ bi yëfam day yeex ba ñuy tabaski julli nañ suba ba noppi waaw ndékki daan xalam ko def tabis ba ca topp rek est ce que ah non ni mooy ni ñu yàlla bëgg yont bëgg ko sëñ bëgg rek maan faxtu min sëyin foo yoxli foo la sun borom wax doo joxe lu baax te du dama laa fay lan tanaa lu bi raatatun fi xamaatu bi bona nit muntaam li gën fi man te joxoo ma li la gënal xam nga bitik donc ba mën a faajale marchandise moom joxoo borom lu ko gënal marchandise bi ah yàlla nag daa wax ne loolu lay jaay yëf yi astaraam yi na ma an fa suma baam baam lu benn lu jant àjjana sax seen deret yeeg seen doom yeeg seen xol yi ak seen àll yi daa leen koy jaay xam nga ña doon dee ca badar jëkkat bal ah yaa indi rab bi mu la wax yar soxoo na xam ne dañuy tëdd fii ñi di leen waaji sul ba noppi yant bi ne leen fatu ña nga ne ca aros ma di leen seen ña ngay dund fa seen borom ah ñooñe kooku moom deret la daan koo ci ñaare bar na ci ko waru fa saw fa sa deret sa deret fa jaxasoon sëñ Touba nag ñaq lay laaj rek te Cheikh Ibrahima dane fu ñaq jóge leer fay wut te fi ne mën ngaa jam ne deret génn waaye mënoo ko jam ñaq génn ñaq moom fokk ci roo lay jóge day sonal bakkan mu soog a ñëw xanaa fii ne da màggal gay fi sës moom moom la ñu war a waajal ci sëñ bi santaane waaw jébbal na lëgg yëpp sëñ bi yëpp boole añi ajjuma yi sëñ bi daan def boole ci gireem gën ci daan boole boole ci lëgg yi gën yi barkeeroo ca lëggeyam bii ci daa université bi waaw. loolu tamit sëñ Banque Sogn. waaw waaw la fi jot na daje di dem na lu ñëwaati di dem. kon yéen daal sëñ bi doo téye dara kon. déedéet xam nga sëñ bi ko waxan kat bàyyeegut te dañoon ku dem ma dem ku demul ma dem waaw. gannaaw tàmbale nag noonu di nan ca nekk waaw ña joxe woon ña lañ joxe woon yóbbu nañ leen ko ñi joxe gut ñi ngi leen di soññ ci ñii di ñi avancé ni ñu mottali aw sas moom dama leen ne ni mu tudd sas moom fekk ba yokk ba mat sas wi booy la gën a jege ci mat waaw. nee na xolam dafa sedd guy. si ne boo doon gore ji képp da ngay lañ la sas day rodd yi da ngay far rodd yi di wala nga wut bàyyi bi ñu wóolu mu gàddu la ca des te bu ndaw sa fayee balaa di si nga joxe ko léegi nag kelo ko laaj ci sa bàmmeel la jëm te boo ko ci defit buñ la ci defee doo fekk dara dama leen nag ñi yaakaar suñ ñun ñi nga xam ne danoo yaakaar suñ Touba képp ña di doomam nga xam ne bis bu seen ñi di ko ñaqale ko sonn te nun ñaq nu boole moom kon nun sunu ñaq ko te fenn bu suñ màggal gi ne moom li daale ci ganaar ba ci gileem tabaskeet sun borom ne gileem ak kii ba xar ak bëy ak nag ak gileem léegi nag gannaaw màggal ga xam li daal ci nag ganaar ba ci gileem moom loolu la nga koy defee noonu lii bu ñu yóbbu tabaski nag nu fas yéene moom bu ñu boolee gëleem xar yi ba noppi fexe ba nag ak bay ganaar yi nu def ko ci boole toog ko yitaali sëñ bi. lépp ci ne xam nga yaral sa bopp geeg ak ñu la roy ci jooj jikko di yaral seen boobu ak ku fekk luñ yar ba noppi mu attan caa def àll lam jënd ko
xam nga lolou lepp ki wut lu bax mom bu gisee lu bax lam ko jënde moy yar ga te itam boko yar bisu sen nga xamne xey nga ci liggeel ci dama len na xel ko mom la jëgëna na neex mom boy liggeey ba wacc xaran gi ngay ci xaran ci bitte boy lo fi man di nelaw yaangi ci ndigal señ bi ci ndigal nga jaaxaan di wëndeef do xamé ba cëk be guddii xaran ndigal señ bi dañ nami ibadu rabbillahi sharika lahu khalbi yudabiru ayyun tursil ikma xam nga koko nelaw kid yaakaram doliku lol xelam gëna dal lol.